أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi ginnaaw bañ sante yàlla di ko màggal di ko wéetal di jullit ci yonente ba muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal ay soxaabaam yàlla dolli leen yërmande te dolli leen gërmande, di ko ñaanal mbooleem ñu topp seeni tànk ba yàlla di tukkal àdduna. ginnaaw loolu ñu ngi dellu si ñëw ànd ak yéen incha allah ci waxtaan leen defal ci koor gi, di sukkandiku rek ci waxi borom xam-xam yi, di jéem a tekki seeni wax yu am solo yi nga xam ne wax nañ ko ci langue arabe ñu koy firi ci langue wolof. incha allah tey ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen ci tom bu am solo, tom boo xam ni mooy xaalu salaf fi ramadan, maanaam li nga xam ni salafu saalih te mooy la ko tàmbalee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay saxaabaam ak mboolem taabi'iin yi ak ñi leen topp ci njub ga ba sunu jonne yàlla tey jii, ni nga xam ni moom lañ doon dundee ci weer wu tedd wii. la shakka ni roy ca ñoom day nekk lu jaadu. kon nag xam nan daan dundee wala nga xam ca lenn te na la permettre dimbali la bu baax ba nga mën a teg sa tànk ca weer wu tedd wii fañ daan teg seen tànk ñoom. incha allah ñu fas yéene dimbali ko ci tomb bu am solo boobu, ci benn tontu bu am solo boo xam ni dañ koo laajoon sunu cheikhul allaama rabi ibnu hadi al madxali xafisahullah wa mattaahu bi sihati wal afiya. dañ koo laajoon laaj bu am solo ci tomb bi ñu nekk nii, ni ko ana lan mooy li nga xam ni moom la salafu saalih noonu lan dundee weer wu tedd wii. mu daal di tontu bu am solo, tontu bu gàtt waaye tontu bu lëmb lu bëri ci ni nga xam ni salafu saalih doon nañ ko dundalee, doon nañ ko màggalee ak xëroon nañ ko xërëw ak ni ñu xëree woon ci weer wu tedd wi ñu nekk nii. moo tax dañ koo laaj as-su'al yasalu an xaali salaf fi ramadan. aljawaab yaqulu cheikh ijabatan an hadha as-su'al aqul معروف حال الرسول صلى الله عليه وسلم وأنه عليه الصلاة والسلام يستعد لهذا الشهر فيصوم أكثر عليه الصلاة والسلام. كان يصوم الشعبان كله، كان يصوم الشعبان إلا قليل، كما في حديث عائشة رضي الله عنها. ثم يصوم هذا الشهر الكريم عليه الصلاة والسلام ويستد اهتمامه خاصة في العشر الأواخر منه، فإنه كان إذا دخلت هذه العشر شمر عن ساعد الجد وشمر مئزره واعتكف ويعتكف نساؤه ويعتكف كثير من أصحابه عليه الصلاة والسلام، ويقومون بهذه الأعمال العظيمة صيام صحيح وعمل صالح وبذل وإحسان. وكان الرسول صلى الله عليه الصلاة والسلام جوادا أجود الناس، فإذا كان رمضان كان أجود من الريح المرسلة عليه الصلاة والسلام، خاصة إذا جاءه جبريل عليه السلام، كما في حديث ابن عباس رضي الله عنهما. dañoo laaj Cheikh Rabi yàlla na ko yàlla wattu ni ko ana lan mooy li nga xam ne moom moo nekkoon xaalu salaf ci weeru tedd wi ñu nekk te mooy weeru koor. Cheikh bi daal di tontu daan na ngir tontu laaj boobu ci laay waxee ni maanaam nekkoon na lu ñu xam maanaam melokaanu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci weeru yi bu musaan a teru wala sax lu ko jiitu woon. moo tax mu ni ndeke moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ni fonk gum fonkoon weer wi ak yittewoo gum ko yitte woon ak xam gum xam doyo bi taxoon na da daan préparé sax fekkee weer wi dafay jublu si pour teru, daan na ko préparé ay jaamu yàlla ci yokk ay jaamu yàllaam
surtout ca woor moo tax mu wax ni daana woor lu bëri ci Shaabaan wala daana woor lu ëpp sax ci weeru Shaabaan kon ni nga xam noonu la saxee ci xadis bi nga xam ne sunu yaay Aïcha moo ko solo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor Shaabaan weeru Shaabaan yëpp daana ko woor ngir préparer ko weeru koor mu daal di ñëw ci beneen riwaaya bi mu ne lu ëpp ci Shaabaan daana ko woor parce que am na beneen riwaaya bi sunu yaay Aïcha di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta weer aw weer ba mu mat sëkk loolu weeru koor waaye nag daana woor ci weeru Shaabaan lu bëree bëri kon loolu mooy firndeel ni nekkul woon doon woor weeru Shaabaan yëpp waaye da daan woor lu ëpp ci weeru Shaabaan kon ni mu ñëw ci yeneen riwaayaat yi kon ni ko seex bi di leerale seex bi di wax ba tey ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw préparé ku googu daan na takku gu jéggi dayo yittewoo nga xam ne gu jéggi dayo la ci weeru màgg wi bu fekkee dafa duggoon mu ne nag rawatina nag bu fekkee fukki fan yu mujjee dafa dugg si fukki fan yu mujj moom bu dugg see daan fekk ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a takku gën a sori lépp loo xam ni lu koy yittewoo la walif màng li nga xam moo ne ci yiw ci weeru tedd wi rawatina fukki fan yu mujj yooyu nga xam moom moo ne ca mujjanteelu weer ga mu ne ci loolu ci la daan dugg jàkka ja ngir def lu ñuy tuddee intikaaf nga xam ne fa lay sax mboolem fukki fan yi yu mujj yëpp ca weer wa fa lay sax di wéetal boroomam di ko jaamu ca mboolem xeetu jaam yàlla yi nga xam ne yu wër la tukkee ca boroomam nee ni ko noonu ay lu ëpp ci ay jigéenam te mooy ay soxnaam mooy yaayu jullit yi daanan intikaaf ci jàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ànd ak moom di ko ca roy ni ko noonu lu bëri ci ay saxaabaam tamit daanan dugg ca jàkka ja di intikaaf bu fekkee fukki fan yu mujj yooyu dugg si na kon loolu dafay firndeel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak ay soxnaam ñëpp nekkoon nañ ñu fonkoon weeru tedd wi weeru màgg wi daan ko jox àqam bu baax a baax rawatina bu fukki fan yu mujj duggee nee na nekkoon nañ doon taxaw nag ci jëf yu tedd yi moo tax mun wa yaqumuuna bi hadihi al amal al azima daan ci taxaw mu nekk ay jëf yu màgg yoo xam ni siyaamun sahih woor bu wér ñu ko daan woor kon nañ ko war a woole wa amalin saalih ay jëf yu màgg jëf yu yiw wa bazlun wa ihsaan nekkoon ñoo xam ne dañ doon tabe su fekkee weer dafa mës a dugg daan nekk ñu rafetal di yokk seen rafetal jëmal ci nit ñi ak jëmal seen ak jaamu seen borom moo tax mu ne wa kaana rasulullahi alayhi salatu wasalaam jawaadan nekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp dunduk tab la dafa tabe woon lépp lu mu musaan yor rek infaax ko ci fi sabilillah moo ko gënal leneen du loolu kon nekkoon na ku tabe woon waaye nag ajwadu naas fa ida jaa ramadan kaana ajwadu min ar-rihil mursal nee na ànd ak li muy tabe yépp nag bu weeru koor musaan dugg si moom ak tabam dara gën a yokk da ngay gis ni dafay tabe ba mel ni ngelaw loo xamante ne dañ ko yebal rek lu mu romb nam koy yóbbaale wala lu mu romb nam koy dimbalee nee na noonu la ak tabe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nekk rawatina nag bu fekkee weer wi dafa duggoon moo tax mu ne xaasatan iza jaahu jibril alayhi salaam mu ne rawatina nag bu ko jibril dikkalee ba révisé ànd ak moom ci alxuraan ju tedd jooju nga xam dina ñëw ci kanam comme ni mu koy waxee bu ko jibril musaa dikkal nee na tab ga fa la daan gën a kawe nee na loolu kon ni mu ñëwee ci xadisu abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma muy continué ba tey moom sax bi moo tax mu ne wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra aw yuridu alquran ala jibril alayhi salaam fa ida kaana ramadan fi kulli ramadan marra wa fi sanati al axir min xayatihi alkarima arada alquran ala jibril marratayni kama fi xadis wa kaana dalika ishaarun bi wafatihi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na chaque weeru koor musaana ñëw jibril da daan ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng alquran jibril di ko déglu maanaam mu gaaral lépp li nga xam ne wàcc nañ ko ci moom alquran da ko daan gaaral jibril di ko déglu te commencement ba ca jeexantal ba nee na daana ko def chaque ramadan dépp bañ farataale ramadan ci moom ba keroog muy daana ko def chaque ramadan daana ko def benn yoon nee na nag bi nga xamante ni ci la at bi nga xam ci la war a génne àdduna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ba jibril ñëwee gaaral na ko ñaari yoon ca weeru koor woowu noonu maanaam gaaral na alxuraan ci jibril ñaari yoon
nee na loolu nag da doon firndeel ak génn àddunaam moom yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon loo ci dégg ba tey mooy weeru koor weer la woo xam ni weeru alquran la weer loo xam ni ci lañ wàccewoon alquran kon ni ko alquran waxee shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan nee na shahru ramadan mooy weer wi nga xam ne ci la yàlla wàcce woon alquran mu nekk njub ñeel doomu aadama yépp nekk loo xam ne dafay tàqale diggante dëgg ak lu dëgg kon weer la woo xam ni kay képp ku fonk na alquran war nga gën a fonk ca jàng ga ak seetantal ga kon ni nga xam ne la ñëwee ci waxi cheikh bi xafizahullah moo tax mu ni continué ba tey mu ni fa ala kulli xaal asalaf kaana lahum inaaya xaasa bi hada alchahr alazim min aliqbali ala tilawati alquran wa ala kasrati aldikr wa ala alkaffi an almaasi لأن الصيام يقتضي هذا الصيام ما هو فقط صيام عن الطعام والشراب وإنما هو كف عن كل ما يغضب الله تبارك وتعالى من المعاصي وغيرها وإقبال على طاعة الله عز وجل وإخلاص لله في هذا العمل رضوان الله عليهم أجمعين muy wax fi wax ju am solo moom Cheikh Rabi xafizahullah Cheikh bi ni ala kulli xaal nekkoon na lu ñu xam daal xaalu salaf ñi nga xam noonu la daan dundee weeru tedd wii nekkoon nañu yitte woon lool kaana lahum inayatun xaasa bi hada sahr al azim nee na nekkoon nañ ko yitte woon jaamu yàlla ci mboolem weer yëpp waaye weer yu musaana dugg nag dañ daan yokk seen yittewoo gu ñu yittewoo jaamu yàlla moo tax mu ne min iqbalin ala tilawati al quran nekkoon na ñoom ñëpp doon dëgmal jàng alquran ak di ko settantal wala kasrati zikr nekkoon ñu doon yokk seen i tudd guñ naan tudd yàlla wa alal kaffi anil maasi waaye nag nekkoon nañ ñu xam ni su weer mu saa dugg dañ daan tëju doylu walif lépp loo xam ni ay bokk ay walif loo xam ne ay mooy yàlla la moo tax sax bi ni li anna siyaama yaqtadi hada ndax woor ci boppam dafay firi ni nii la war a demee woorkat bi dafa war a dëgmal lépp loo xam ne ni xeetu yiw la xeetu jaam yàlla la mu koy def ànd ceeg cawarte ànd ceeg sellal waaye nag fi nafsul waqt war naa dëddu lépp loo xam ni ay mooy yàlla la ay bàkkaar la yoo xam ne dafay yàq kooram wala dafay wàññi tuyaabaam parce que woor ci boppam noonu la baat ba noonu la tëddee noonu la war a demee moo tax sax bi ni as-siyaamu maa huwa faqat siyaamun an taamin an taami wa sharab nee na woor nekkul dong nga bàyyi lekk bàyyi naan déedéet wa innama huwa kaffun an kulli ma yughdibu llah tabaraka wa taala nee na woor dëgg mooy nga tëju bàyyi walif lépp loo xam ni dafay merloo sa borom min al maasi wa gayriha moo xam ay bàkkaar la wala lu koy nuru kon nit ki su wooree war naa fexe ba lépp loo xam ni xeetu yiw la bi gën a ñoŋal ak wooram di gën a baaxal ak yokk ay tuyaabaam mu fexe ba xër ca lool taxaw ca waaye fi nafsul waxtu war naa fexe ba lépp loo xam ni xeetu ay mooy yàlla la wala loo xam dafay merloo boromam mu sori ko lool bañ kaa jike benn doon parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñoŋal ak kooram loolu mooy li nga xam ne mooy tax koor ga nekk koor gu ñu gërëm moo tax ginnaaw loolu seex bi di waxaat ni kama yuxka an malik annahu kaana yuallimu nnaasa fa ida jaa shahru ramadan jarrada waqtahu lisiyaami wa tilawati alquran nee na jëlee nañ ci imam malik mu nekk ku ñu xam rahimahullahu taala nee na ñu ngi nettali ci moom ni nekkoon na koo xam ni daan jàngal doomu aadama yi kon ni ko xamee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na jàngalekat bu mag waaye nag ànd ak li muy xër ci xam-xam ak di ko jàngale yépp wax nañ ni su weeru koor bi musaana dugg da daan jël waxtoom lépp jagleel ko maanaam koor gi ak jàng alxuraan kon ànd ak imam malik ni mu xëre woon ci xam-xam ak ni mu ko daan jàngale ak li ci ne ci tuyaaba yépp waaye solo nañ jëlee ci moom ni su weeru koor musaana dugg si da daan bàyyi lépp loo xam ne lu jëm ci mbir yooyu la daal di sëgg rek yittewoo ci jàng alxuraan ak yittewoo ci li nga xam moo jëm ci koor gu tedd gii nii kon loolu ba tey dafay firndeel ni salafu saalih
nekkoon nañu xëroon lool ci weeru màgg wi bu ñëwee ñu daan bàyyi lépp loo xam ne dafa leen di yitteeloo walif seen koor gi ak jàng alquran ak lu ca aju moo tax mu ni kon fahtammu bi tilawati alquran fi hada sahri alkarim ma tadabburihi wa ta'ammulihi wal itti'aadi bi mawaa'izihi walin dizaari bi zawajirihi wa fahmi alxalaali walxaram kon seex bi leen di dénk nii kon yéen mbokki jullit yi fahtammu na ngeen di yittewoo lool ci weeru tedd wi bi tilawati alquran ci jàng alquran ak dig bëral jàng ga fi hada shahr nag fi hada shahr karim ci weeru tedd wi waaye nag ma tadabburihi wa ta'ammulihi ànd ak di ko settantal ak di ko bàyyi xel bu baax maanaa yàlla muy firi ngir nga mën cee jëriñu wal ittiaasi ak di waaru bi mawaa'izihi wal isdiyaaru ak di jajju bi zawajirihi ca jajj yi nga xam ne alxuraan dana ko indi wa fahmil xalaal yi ak ngay xam li nga xam ne dafa dagan ci alxuraan indi ko nga koy fas yéene jëfe di ko def sa kem laa kàttan wal xaraam yi nga xam la nga xam ne alxuraan daf koo xaraamal nga koy jéem a sori ak di ko jéem a bàyyi sa kemta laa kàttan ni ko noonu wa fahmil waadi wal waidi wa ma shakala dalika min hada alquran alkarim ngay xam tamit xupp yi nga xam ni alquran dina ko xupp way wuutee ñang ak li yàlla digale ak li yàlla ak maanaam digg nga xam ne alquran dina ko diggee ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te taxaw ci ndigal borom ba lépp bokk nga koy seetal ci alquran ak leneen yu niroog yooyu yi nga xam ni alquran indi na ko mu nekk ay mbir yoo xam ni dafay julli bi daf koy aajowoo pour xam ko pour mën a ñoŋal dundam fii ci àdduna waaye nag mën a ñoŋal tamit nag ni ko noonu dundam fañ jëm te mooy àllaaxira nee na bi haada nee na ci loolu nag bi haada tazku nufus wa tastaniru alqulub haada yaani alquran wa huwa xayaatun wa nuurun wa hudan wa xayaatun wa nuur wa hudan kama wasafahu llahu tabaraka wa taala wa qaal wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim nee na lii nag mooy dëgmal koor ak da ca bëy looy tudd yàlla da ca bëy looy jàng alxuraan ak di jàng alxuraan ak di ko settantal nee na ci loolu ci la bakkan yi di sellee moo tax mu ne wa bi hada tazku nufus ci la bakkan yi di sellee wa tastanirul xulub ci la xol yi di leere wala ci la xol yi di sàkkoo ak leer mu ni loolu mooy alxuraan bi nga xam ni yàlla ci boppam daf ko tudde na ko ak dund tudde ko leer tudde ko njub kon ni ñu ko waxee ci suratu shura muy wax ne wa kazalika awxayna ilayka ruuxam min amrina muy wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko noonu lan la wax yu jëm ci yow mu nekk loo xam ne ruuxan tey dundal min amrina mu tukkee suñu ndigal maa kunta tadri mal kitaab wala al iman maanaam mu ko wax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu ñuy wàcce ci yow alxuraan ju tedd ji xamoo woon sax bind xamoo woon tamit li ko noonu leen lu jëm ci wàllu mbir moomu noonu waaye nag nee na walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina sa borom nee na moom mooy ki nga xam ne moom moo jël alxuraan def ko mu nekk ak leer ak njub boo xam daf ciy jubal ña ko soob ci jaamam yi te yow Muhammad wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim maanaam kuy jubalaate nga ci hidayatul irshad jëme ci yoonu jub ba képp koo xamante ni yàlla na mën a koo jubal bokk na ña nga xam ni dañ leen jubal leen teg ci yoonu bu baax wa Cheikh Rabi hafizahullah di continuer ba tey moo tax mu ne wa ala kulli xaal asalafu saalih yaani iqra'u jihaadahum wa sabrahum wa ixlaasahum lillah wa tashmirihim an saa'ati aljidd fi hada sahr alkarim wa fi gayrihi ne daal salafu saalih daal bu ngeen delloo ci mbindu mag ñi mbindu gaa yu baax yi da ngeen fekk ni ñoom salafu saalih nekkoon nañ ñoo xam ni boo jàngee seen siira ak jihaad bi nga xam doon nañ ko jihaad fi sabilillah ak muñ bi nga xam doon nañ ko muñ ak sellal bi nga xam doon nañ ko sellal ñeel borom bi waaye ak fagaru bi nga xam doon nañ ko fagaru jëm ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci weeru tedd wi boo ko jàngee da nga gis al ajabul ujjab lu yéeme loo xam dana la soññ nga gën a farlu ci taxaw ci weeru tedd wi wa fi xayrihi
moo tax mu ni muy jeexal mu ni nahnu laa nadkuru fi hada fi shahr ramadan thumma nansa wa natruku attaat fi saa'il ashhur nastamir fi muwasalati ibadatillah wa qiyaamu lleyli wal iqbaali ala allah wa saa'iri taat allati nataqarrabu fiha fi ramadan la nansa baadu nnaas yaqbalu ala taa fi hada alsahr fa ida waliya hada alshahr qassara wa takaasala wa tanaasa kathiran min altaat la hada alshahr la shak nahtamu bihi akthar min gayrihi walakin طول العام طول الحياة يجب أن أكون ذاكرا لله دائما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا Cheikh Rabi di wax ju am solo fii nee na ñun nekk nañ wala salaf saalih nekkoon nañ ñoo xam ni dëgg la daanaan sonn lool ay jaamu yàlla di ko yokk ci weeru tedd wii waaye loolu nag du firndeel ni mukk dañ daan sàggane yeneen weer yi ba sax su weeru koor jeexee rek jaamu yàlla daal di wàññeeku sonnee ak tudd yàlla ga ak jàng alxuraan nga daal di wàññeeku ñu daal di fàtte lu bëri ci xeetu yiw ya mu ni déedéet salafu saalih nekkoon nañ ñoo xam ne dëgg la daanaan fonk weer wi weer la wu màgg woo xam ni yokk ci ay jaamu yàlla lu jaadu la waaye nag loolu du firndeel mukk du tegtale mukk ni su weeru koor passé rek dañoo war a wàññi jaamu yàlla ya wàññi jàng alxuraan ka muy déedéet muy lenn ci nit ñi dañuy def noonu dañuy xër lool di yokk seen i jaamu yàlla ci koor waaye ne su koor passé rek da ngay gis ñu daal delluwaat daal di fàtte lu bëri ci ay jaamu yàlla yoo xam doon nañ ko def ne loolu nag nekkul li nga xam moo jaadu doomu adama daal mboolem dundam gi yëpp dafa war a nekk koo xam dafa war a sax di tudd borom bi di ko màggal di ko jaamu kon ni ko sunu borom waxee ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen yàlla udkurullaha zikran kathira dee leen tudd yàlla ak tudd gu bëree bëri wa sabbixuuhu ngeen koy sabbaal bukratan wa asila ca suba ak ngoon ya kon loolu dafay firndeel ni jaamu yàlla day tàmbalee ci mbir bi nit ki nekkee mu kallaf ba keroog muy faatu di génn àdduna wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin maanaam na ngay jaamu sa borom ba keroog dee di la dikkal loolu moo jaadu waaye nekkul rek jaamu yàlla ci weeru koor kese la yam bu passé ñaar di fàtte lu bëri ci jaamu yàlla ya seex bi loolu lay tën bi foofu mën nañ ci bàyyi xel moo tax mu ni fal mu'min yadkurullaha tabaraka wa taala daiman wa yuti'uhu wa yattaqihi wa yaxshaah wa yuraqibuhu fi kulli saa'ati xayaatihi nee na jullit bi dafa nekk koo xam dafa war a di tudd yàlla fu mu toll waaw di ko topp fu mu toll ni ko noonu di ko ragal di ko fuglu fu mu toll ci mboolem waxtu dundam yi lii la war a nekkee moom jullit bi moo xam ci weeru koor la moo xam ci loolu weeru koor seex bi di jeexal di ñaan mu ne asalullaha an yuwaffiqana wa iyyakum lil qiyaami wa siyaami wal qiyaami bi waajibi hada alchahr alkarim wal xirsi ala fadailihi wa kazalika nasalullaha an yuwaffiqana daiman lil qiyaami bi taati wal iqbali ala ma yurdih inna rabbana la samiu du'a seex ba di wax ni kon nag ginnaaw loolu ñu ngi ñaan suñu borom mu dëppale ñu te ak yéen ngir ñu mën a taxawee weer wi daa koy woor kon nañ ko war a woore waaye tamit yàlla ñu yàlla dëppale taxawal ñu ba ñu mën a taxawee mboolem waajibaat yi nga xam ni ay war la ci weer wi ak leneen lu ci weer di ñaan borom bi rek mu defal ñu tawfeex ba ñu sax daay man ci di ko topp ak di dëgmal jëm ci moom ak lépp loo xam ne daf koy gërëmloo moom borom bi sa borom boobu mooy ki nga xam ni kuy dégg la aji ñaan ji te kuy nungu ay ñaan ji kon lii mooy li nga xam ne moom lañ ñëw ba ko jàppalante yéen incha allah ci weeru tedd wi mu nekk fatawa bu am solo ñu jële ko ci majmu fatawa fadilatu cheikh al allama rabi ibnu hadi almadxali xafisahullah mu nekk ci juz saani ba al ilmu wal ahkam kitaabu siyam safha ba nekk 1337 ba 339 ku dem ca téere boobu dañ ci fekk fatwa bi nga xam ni cheikh bi wax na ko ci tontu na ko ci laaj bi ñu ko laaj mu jëm ci dundu salafu saalih ni nga xam ne naan dundee weeru tedd wi ak ni nga ko daan soññee di ko tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci sunu jonne yàlla tey ji
mu nekk waxtaanu am solo ñu ñëwoon bëgg koo firi ci langue olof ngir dimbalante ak yéen di ñaan lépp lu ci jub ñu ngi koy sante borom bi lu ci dëng mu ngi jublu ci ñun ak seytaane di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp hada wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain